moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Khelcom xéewal matale na mu ñu ñëpp na nuyoo mu nuyoo ba pare bëgg toog si suuf sëñ bi ni ko déedéet doo toog si suuf indi leen ko toogu ñu jox ko toogu sëñ bi jël café gi booba mooy séddale café gi di ko jëri bi sëñ jenn indee café gi mu ngi koy jëri di ko jëri jox ko café gi bi nga ko joxe café gi tubaab bi di jooy ni xel dangoo ñu di tuuru mu nu laaj ko sëñ bi ni nan ko laaj lu ko waral lii mu ni moom du jullit waaye ku gëm yàlla la dafa gis ay jukko yàlla si jëmm ci moom ni mu koy terelal te xamul fan lu jugee xamul mooy kan ak mbaax gi nekk si moom ak woyof bi àddina bi yëpp jublu ko mu woyof toll nii kon kii jukko yàlla moo nekk si moom bi fi tubaab bi jógee dama ko yóbbul si Ablaye Wade déglu ko ba pare ni ma kii moom bala moo dem si Karim ak Singili daan ko déglu xam ni kan mooy sama sëriñ ki ma yaakaar mooy kan kii tubaab la na seen yaay te gis sëriñ bi seede lii si sëriñ bi noonu la demee sëñ Cheikh nag sëñ Saalix ku mat sëkk la waaw si jàmbaara ja si ma liggéey si samp daara moom sëñ bi sax loolu la ñu wax sëñ Abdou Samad dani waaw dafa baax yaa ak sëñ sama yéen comme ñëw ngeen mat gi moo wax xam nga ñun nit ku mat nan lañ koy jàppe mooy bëri xam-xam ndax xam-xam xam sa borom xam-xam nga bëri le ko ba pare gëm sa borom ba mu jeex takk sëriñ Cheikh noonu la mel ba pare nag li sëñ bi di digle jaamu yàlla gu mat sëkk booleeg liggéey te nag di dimbali foo toll mi ngi dimbali néew du doole yi di dimbali mbindeef yi te nag fonk mbindeef ku ñëw si moom daf lay teral ba nga yaakaar ni yow rek la Serigne Cheikh yow rek yaa am Serigne Cheikh te booba ndeke ñëpp la ubbeeku man maa ngi ko mujj gis Xelcom fi ko yàlla moomee mu def Xelcom noo xam ni sëñ waxuma daara yi nga xam ni moo ko yor waaye mu samp yeneen i daara fi nekk mu fay bay moo tax yàlla dafa ko defaloon sëñ Cheikh dara feesul bëtam ku dul sëñ Saalix Cheikhul Khadim Rasulullahi ak sunu borom ndax dafa moomoon boppam man boppam moom boppam mooy day ñàq rek di liggéey moom boppam mooy tax fu toll mu yëkkati fa jumaa junoo yëkkati ba sunu jumaa ji nga xam ni di Touba Almadi mu taxawal ko jumaa Mbàkke fii nga xam ni terrain de football la mu def fa jumaa joo xam ni ku ko gis da nga yéem fu nekk mu def fa ay jumaa fu nekk mu def fa ay daara Maodo Murit fu nekk mu def ko fa boole daara sëñ Saalix yëpp yoroon yëpp mu téye leen yóbbu leen fu kawe sëñ Cheikh tànneef la dund tànneef la dund te nag yàlla boole mbiram ak sëñ Saalix ajjuma si suba la ko sunu borom moom ajjuma la ko sunu borom moom ajjuma guddi ak sam guddi si ajjuma si guddi la nu denc sëñ bi samedi si fajar la denc ba jeex moom la sëñ Cheikh pare ñu nar bokk bés bi leen nar sarxal samedi ndaka tey la sëñ bi ni woon sëñ Cheikh day yemale lépp nga xam ni birum baatin la ndax dafa yemale lépp sëñ Baara ñëw di ko ziar si sëñ bi di ko jaale si sëñ bi ñëw wax di ko mbirum sëñ Saalix kenn mënu ko yemale tey ndax ni mu toll sëñ Cheikh ni ko man de li ma jaaxal borom bés bi bëggul woon loolu sëñ Baara ni ko man xelaluma la dama la jox ndigal sëñ Cheikh ni ko da nga ma jox ndigal damay jëfe ndigal li ban bés nga bëgg ñu def ko mu ne altine tey sëñ Muntaxa joxe ndigal ni nan ko ñaanal altine léppam sëñ Saaliw moom daal nanu gëm ni murit yi ñàkk nañu yoonu murit l'islam bi yëpp ñàkk nañu koo xam ni tànneef bu rëy la yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu ko Cheikhul Khadim fayal yàlla nañu ko Cheikh Saaliw fayal waaye daal dundam téere la lu si waay wax rek bàyyi la neen waaw jàmbaar la woon bi sëñ Saaliw di dund
jàmbaar la woon gannaaw mu doon nag weesu jàmbaar bi gannaaw sëñ Saalix kon sant yàlla bu baax bi nu yàlla booleeg moom ñu xam ka te jege ko lool yàlla nañu ko yàlla fayal. jotaay bi nga xam ni ñaari keno yu kër gi ñaar ñii ku xam dara ci kër gi xam na ni ay keno lan fi yoo xam ni sëñ Tuubaa leen coobaree melal ni nu mel ñu ànd nag Seydina Serigne Saliou liggéey bi ba sëriñ bi gërëm leen ngërëm lu bir loo xam ni àdduna kenn sikki sakku ko mu bàyyee leen njaboot gi def ci ñoom xam-xam def ci ñoom ak taalibe def ci ñoom ay teggin taxawul leen boppam ban mel ni nu war a mel ginnaaw bi suñu borom jëfandikoo coobareem ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Seydina Serigne Saliou alaaji ma dikke mi ku dégg kàddoom yi dana xam ne mi ngi wax ci kum xam mi ngi wax ci kum bokkal jamono mi ngi wax ci ku doomi Serigne Touba booleeg moom mi ngi wax ci koo xam ni dara mësta dox diggam ak moom alaaji ma dikke mi mësta am buntu ci Serigne Saliou waaye mësta am buntu ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Samuel mi itam noonu la demee kii doom la ci Serigne Saliou waaye bi Serigne Cheikh ñëwee defu ko mag da ko ni sama baay nga sama Serigne nga barab bii nag ñu toog ñoom ñaar di fi fàttaliku Seydina Serigne Saliou di fi fàttaliku jàmbaar jii ñu woon ginnaaw barab bii la suñu borom jëfandikoo woon coobareem ci Seydina Serigne Saliou fii ñu toog ñoom ñaar kon ñoom xam nañ kër gi xam nañ fi mbir mi ne ci kër gi fu fi mbir ne ñoom ñaar ñi umpale wuñ ko moo tax kon Serigne Samuel bi Serigne bi yëgee ni ñëw ngeen daf maa wax ne ma ñaari doomi Serigne Saliou de kon ñëw nañ ñaari keno yu kër gi ñëw nañ kon dem leen ca ñoom kaddu yu am ñu joxe ko adduna mën ko jëriñoo kon nag loolu rek lañ ci doon dolli yal na yàlla yàggal taxawaay bi waaw. xam nga moom doxalin gi mu def sama digganteeg moom dafa nekk loo xam ni ndigal lay jëfe ndax moom sëñ Saalix moo ko wax ni que jàppe ko sama gum taalibe moom man mi mu wax ma jàppe ko sa rakkum taalibe boole nu mu jóge fa sëñ Cheikh biral loolu dañu ñëw fii benn bésu màggal si kees gi bi nga ko ziyaare ba pare mu ni yéen ñaar di seen ànd bi dana neex borom kër gi kon nag looloo tax ni amul kàddu waaw loolu rek laa la wax ñoo ànd ñëw bii jiitle ñoo ànd suba xëy si fii ñoo ànd loolu lépp tax xam na ni kat suñu diggante ni ko borom kër gi dëgëre yàlla nañu yàlla fayal kon daal fi nu toog ngeen fekk nu fi nag du hasard fi la nu toogoon demaat Fawzeyni ñëwaat ni duñu romb fii mukk di dem te barkeelu nu fi nu toog di fi barkeelu fii ngeen nu fekk ndax sëñ bi fii la dogalu yàlla ñëwee si moom kon nag Serigne Madické mbégum Serigne Touba mi nga xam ni tey moo wuutu borom kër gi Serigne Bassirou moom Seydina Serigne Saliou nga xam ne mooy mbégum Serigne Touba tey muy jëwriñu kër gi moom itam Serigne baa ngi sàkku ci yéen ñaar ngeen ñaanal ko mu yàgg lool te wér na ngeen gunge woon Serigne Saliou gunge ko Serigne Cheikh mi ngi bëgg it ñun ñëpp ñu yëkkati suñuy jumtuwaay gunge ko Serigne Bassirou ba mu àggale naal yi Serigne bi àggale naal yi boppam. léegi lañ ko wax. léegi ñu àndaloo ñun ñëpp. wax ka ni que Serigne Cheikh moo doon suñu sëñ Saalix. ñu joxoon ko suñu lépp tey yaay sëñ Saalix si ñun kat gën nañu dëgëral suñu laxasaay ndax amuñu kudul Serigne Saliou amuñu ku dul Serigne Cheikh. kon nag jàppal ni suñu laxasaay gën nañ ko dëgëral toog di la déglu. léegi lañ ko kon nag seen njabootu bopp gee ci des. muy Serigne Khadim ak mbooleem ay rakam. bu ma nee ay rakam nag du ñu bokkal sëñ Cheikh ñi mu bokkal Cheikh Moustapha ñi mu bokkal Serigne Bassirou mbooleem kuy rakam seeni njaboot lan duñ seeni Serigne duñ seeni rakk lan seenu njaboot lan na ngeen leen taxawu na ngeen leen gunge na ngeen leen sàmm na ngeen leen aar te def ko ngir jëmmi Serigne Saliou. kooku moom na doon lu la wóor. ñun li noo doxale mooy danoo jàpp ni sëñ Cheikh nanu jàppoon ni sëñ Saliou jógewu fi ba topp nu xalifa gi rek ni xalifa gi dem na feneen nu topp xalifa gi mel si kër gi nan daan mel xam nga yooru màggal waaw ñun kenn duñu mën tey ñëw fii ba sëñ bi demee ba tey ñu ngi koy def waaw loolu mooy wane gëm-gëm gi nu am ba mën topp ci gannaaw sëñ Xaadim di ko xoole sëñ Cheikh lu mu bëgg lu mu joxoñ nu laxasu yàlla may nu kattan goo xam ne daanu ànd ak moom si liggéey boobu sëñ Cheikh dafa def si ñun loo xam ne sëñ Saalix xàll na yoon waaye sëñ Cheikh def na loo xam ne si ñun duñ ko fàtte mukk
di def ko si sama rakk yi sama ñaari rakk yi def ko si njaboot gi waaw mujj bi ma ko mujj xel ko gis ko tey fi ko yàlla moomee dañ fa waxtaan bu yéeme kon sant yàlla. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi noo ngi lay nuyu ñun turandooy sëriñ Saalihu Mbàkke yépp ak soppe yi di daayira bi nga xam ne moo lëkkale turandooy sëriñ Saalihu Mbàkke yépp ak soppe yi nekk ci réew mi waaye yi nekk bitim réew di sant yàlla bu baax ci jotaay bii ñu am ak yow sant gi ñu jiitale ko ay ñaan di ñaan yàlla sunu boroom mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool te ànd akuk wér ba yéene ji nga am ci liggéeyal sëriñ Touba nga def ci lu kawe sa njort te ñu ànd ko ak yow. daayira bi lëkkale turandooy sëriñ Saalihu ak soppe yi ñoo takkutoo tey ngir siyaare si la ca nanga nu ko waxe woon rek keroog bi ñu lay yëgal liggéey bi fekkoon la fii Daaru Sakkoor ca ñaari baat ya ñu waxoon bi ci njëkk doonoon mooy seen turandoo wa sëriñ Saalihu biñ koy gis ba biñ ko noppee gis ci lu sell rekk la nekkoon loolee noo ngi lay seereel ne ba fii ñu toog di waxa ak yow mbooloo mi ñi ngi ciy def seen kemtulaayal kàttan ci sellal mbooleem liggéey boo xam ne ñoo ngi koy liggéey mu jëm si ci yow waxoon ñu it ne liggéey bi fu mu toll nañ la koy yëgal gi nag mooy lii ñuy def dajaloo ànd ñëw leeral la liggéey bi leeral la suñuy taxawaay waaye siyaare la jotaay bi bu ñu fàttalikoo biñ ko mujjee amal ak yow ci sant giñ ciy sant yàlla daa bokk ca kàddu ya nga waxoon ne bu ngeen koy defati de war ngeen a dàkk waxtu wi nga xam ne dañuy fekk ci tool ya yàlla dogal na daaw suñ borom ci ay dogalam ak sa ndigal jotuñu koo amal kon tawféexi sunu borom la mi nga xam ne moo dogal sa kàddu yooyu nga xam ne bi ñuy mujj a jàkkaarloo ak yow loolu nga ñu waxoon suñ borom dogal na tey jii ñu fekk la ci tool yi kon kàddu yooyu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax tey dolli sunu yaakaar ci sunu diggante ak yow kàddu yi day mel ne du gudd ay sant rek la ak i ñaan di la xamal ne mbooloo mi ànd nañu ñi féete Ndakaaru ci njiital Sëriñ Saalihu Siise ñi féete Touba ci njiital Sëriñ Saalihu Kebe ñi féete bitim réew ci sunu jigéen bu fa nekk di maam Soxna Sambu waaye Sëriñ Saalihu Mbóoj nekk Thiès waaye Sëriñ Saalihu Njaay nekk Italie waaye Sëriñ Saalihu Samb mi nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi moom it féete ca diwaanu Amérique waaye Sëriñ Ibrahima Jéey nekk Waalo waaye Sëriñ Saalihu Géey nekk Sigicoor ñun ñoo ñëpp nag jenn yéene rek la ñu am ak mbooloo yi nu àndal muy góor ñi di jigéen ñi ànd ak yow liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal Sëriñ Touba mooy sunu yéene waxtu nekk te it teg ko ci doxin wi nga xam ne képp koo xam ne jug na di dox ànd ak yow yéeneem mooy tegu ci siraatal mustaqim loolu daal lañ fas yéene mu doon sunu bàkk mbooloo mii di turandooy Sëriñ Saalihu yi ak soppe yi saa boo ñuy dégg mbaa nga ñuy gis nga gis ci ñu loo xam ne lu sëriñ bi gërëm la ngir ànd ak yow liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Sëriñ Touba noo ngi ñaan suñ borom mu rusuñu ci sa jëmm ji bàyyi la fi nga yàgg fi lool ba yéene yi nga xam ne am nga ko nga mottuli lépp ci darajey yonente bi sallallahu alayhi wa sallama barkeb Seexul Xaddim mi nga xam ne moom ngay liggéeyal waaye barkeb Sëriñ Saalihu mi nga xam ne moo doonoon jëwri ni barab bii te nga nekkal ko fi noo ngi ñaan suñ borom daal mu bàyyi la fi te booleeg mboolem xeeti naal yi nga xam ne am nga ko ak yi nga xam ne Sëriñ Saalihu amoon na ko te bàyyi ko fi yépp nga mottuli ko te ñu ànd ko ak yow te daje ci ak ngërëmul Sëriñ Touba addiya yi mooy noonu ñu ko bindee ci kayit bi rek ci lim yépp waaye gunge nañ ko ak ay ñaan ak i sant jëme ko sa jëmm ji ci weer wi nga xam ne suñ borom dogal na muy weer woo xam ne di weeru diggiw Tabaski di weer woo xam ne ci la Sëriñ Saalihu Mbàkke sunu sang ba gane woon ci jamono kon loolu it di jeneen tawféex joo xam ne ci sa ndimbal amaan nañ ko ci sunu jotaay bii loolu lépp dugal nañ ko ci biir liggéey bi nga xam ne da nga koy liggéeyal Sëriñ Touba di ñaan nga dugalal ñu ko ci liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéeyal Sëriñ Touba
te ñaan ñu daje ci ak ngërëm moom mi nga xam ne moom lañ ko liggéeyal. addiyee yi niñ ko baaxoo def rek mooy noonu ñu ko bindee ci kayit wi noonu la demee di ko xeeb lool di ñaan suñ borom nga fulal ñu ko te yéene yuñ ci am nu mu mën a toll nga dimbale ñu ba li nga xam ne moom lañ ci yéene muy ngërëmul sëriñ bi ñu am ko ci. mbooloo mépp góor ak jigéen ñi ngi sàkku ay ñaan bu baax ba yéene yi nga xam ne ñoom ñëpp am nañ ko nga ñaanal leen ba kenn ku nekk li ci sama bét nga mottali ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. fa hayyoo bi ahsanin minha aw raddoha aw ruddoha. nee na leneen li ci des nag mooy ñaanalante. nee na liggéey bi tawféex ji nu ci am. nee na tawféex ji ñu ci am mooy ni mu dëppoo ak daaray alquran. nee na dog yi nu indi. nee na ci la seenum njàng ñoom dong yi di gën a neexe. nee na muy xadd samia ak yaasin ak amayata muy dogi ahsaab yi ñu ko def muy ñetti xaaj di amayata ak xadd samia ak yaasin. mu ne diggante boobu ñii door a tàmbali am njàng fi la seenum njàng di gën a neexe gën a yeexe. mu ne alxuraan moom bu dee ci daaray alxuraan yi dog yi moo ci gën a neex a jànge. kon sëriñ bi nee na ñun ñëpp ñu maase nangu ñaan. amiin. ak yàlla na nga fi yàgg lool te wér. ñun turandoo yi sëriñ Saliou ak soppe yëpp noo ngi la koy ñaanal fu nu toll. moo tëdd moo tabe day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Kangom xéewal matale na